sama mag yàgg ak man ndeysaan 20 ans kii seetee ñu ko fi yàgg benn kër ñu nga yegg show bi si ñëpp ak vidéo musicien Medoune Diouf ak Malick laaj bi xam waaw yaa ko rek ñii dañu fekkee man bi may mais na ma naa la moom ki wax comment tu vas dañoo fekkee bi may am benn tubéy ak benn dàll ak benn xaftaan bi bu yaa ko rek bu dee ma def ko bleu gannaaw suba jaune gannaaw suba mauve gannaaw suba gris gannaaw suba rose ñi dañ ko fekkee ba tey yàlla ñëw ci ñun ñuy dem fi ñu bëgg a dem di sol li ñu bëgg a sol di wax li ñu bëgg a wax def li ñu bëgg a def te doxewuñ ko waxewuñ ko jëfewuñ ko Medoune Diouf ak Malick waaw bu leen ne ko fu ma gis na ma booy ba ma leen naam ñu saaga ndey dama kaay fu ne ñëw parce que dañu fekkee sama démb mais ñoo ma gën a wormaal ñoo ma gën a yëkkati ñoo ma gën a jox cër ñoo ma gën a fonk ñoo ma gën a bëgg képp ku nekk ci milieu bi xaw ma seen fay grand yàlla na yàlla fay jaa ngeen jëfati waaw ci kanam tuuti dama doog a ñëw naan ko ma café yaram bi tàng may la ma tuuti ci neexul leen nga ne barki Serigne Touba dawal jàmbar jaa ngi noonu yaa bëgg waali kenn du yow lépp yow la bu kër gi baaxee yow la bu ñu ñëwee yow la wuti woo ñaan wuti woo dara dama ngi nii jigéen day mel ne yow Serigne Touba soxna nga barki Serigne Touba jigéen bi yaru mosoo dem si Serigne ne ko pour sama jëkkër déedéet mosoo dem Serigne ne ko pour samay goro barki Serigne Saliou ku baax yaru am gën am sa valeur da am valeur nit barki Alxuraan su ma ñëwee sa kër yow laay waxal nit barki ngeen jël benn yoon lay génn si at bi ñëw ci dernier réglage bi. dernier réglage lan nga faramaare ne lan nga faramaare ne waaw ñu teel a ñëw rek xam nga ne fii moom day fees ñu teel a ñëw rek teel a jaay kat ticket yi dañ dem si biti jaay ticket parce que ñoom ñoo duggoon ci code 1 bi code 3 bi ñoom ñoo si duggoon dañ dem si biti jaay ticket mënuñu nekk fi di jaay ticket mooy yoon jël leen kii mooy yoon loo gis si àddina dafa am code 1 code 2 code 3 kër Waly dafa am code 1 code 2 code 3 mais ci code 1 bi la bokk mais am na ñoo xam code 3 lañ bokk dañ may ñu ni jàmm ñu ni sonn nañ jàpp kër bëgg kër jàmm bëgg a def pari foot nañ arrêté kër gi du pari foot barki sin dafa am expert ak lan expert ak banaam ah mais waa tamit bii mu yore xaj barki Serigne Saliou di jënd ay biiw 4 millions barki Alxuraanu Karim moom dama xawaale mais loolu yoon nee naa ma maa la xam mais est mais si loo ne yes di dernier réglage porte VIP porte 10 000 baa ngi ak porte 20 000 bi Pawlish te dara yomb de ay surprise yu ngande yu pata yu rëy yow Pawlish dañ nga xaar si kaw seen boola Pawlish dañuy si kaw seen boola doona ba am jàmm rek ah Pawlish bàyyi sant yàlla rek
jëlal ñu daal di nan nga gisee dernier réglage bi. ko muy fand kontaan na nag. lu la neex ngay def. idaale ngay daas. idaale ngay daas ñëwul idaale ngay daas. idaale ngay daas. sama gaay waaw mbégte ak bànneex. dégg na boo leen xoolee lii. dégg la. xoolee ni ñu tege barrière. lii rafet na. sama gaay bu ngeen xoolee lii. rafet na. xam ne ki woote. kaa leen ma nii. yaa yaram bi tàng na. kenn du Italie. boo leen xoolee lii. te defaguñ dara ah. dañoo commencé teg première pas yi. waaye nag dama naan sénégalais yi. di wax àdduna wala ngeen këpp. Wally Ballago Seck du fi artiste. mais li ko yàlla may. ci public. li ko yàlla may ci showbiz. mayu ko baayam yi. mayu ko magam yi. waaw loolu lu yàlla def la. li ko yàlla may ci showbiz. li ko yàlla may ci public. ci ay ñu koy support. mayu ko ay papam mayu ko ay moromam mayu ko ay magam. xam nga dañ naan souvent nit di nga ko njëkk a juddu. magee ko 10 ans wala 20 ans mu ñëw yàlla kawel ko suñu borom la. Wally biddiwam bokkul ak benn biddiw fii. barke Serigne Saliou. noonu nag lu yàlla def la. aussi xolam man gëm naa ne man ci kii Wally comme gënu xol gënoo ko xol te yàlla nag xol lay fay. boo xoolee lii tey macha allah ni ko sénégalais yi bëggee ni ko africains yi bëggee. sous raison bi Europe fu nekk nga xam ne Wally xol la yàlla di fay te yàlla fay na ko xolam. barke Serigne Saliou. te tey muy fête 80 ans gars yi dañu naan 40 ans fête 40 ans de. 40 ans de Wally Ballago Seck la 40 ans de Ramadan. 40 ans plus 40 ans. ça fait 80 ans. musul am artiste musu ko fête Sénégal musuma dégg artiste musu ko fête sax ci Afrique laay wax. mais suñ jógee si monsieur ñëw si madame. waaw kooku mënuñu wax ci moom xam nga la ma dox. kooku yaay la papa la. kilifa la may wax ci baati laay waxee parce que dañ ne soxna jabar mooy yaay boo demee ba gisatoo yaay te jabar rek jabar ju baax benn paa moo ma ko xoon mont na 10 ans ëpp na ko sax fi ñuy wax Sànnoosi boo demee ba Louga fi sëñ Touba julli woon 5e jour koor gi dama ko benn paa waxee woon 2005 mu ne ma ana sa yaay ma ne ko sama yaay gaañu na mu ne ma ah yal na yàlla may jabar ju baax du mën a remplacer yaay dante du ko mën a remplacer mais dina ko mën a xaw a tuut tane mais Wally nag jabaram muy soxna Aïdara Karara muy première dame di first lady barki Serigne Saliou Mbacké jigéen day yàq góor waaye jigéen day defar góor waaye soxna Aïdara Karara seetu yeneen bi la man xam naa ci dara ak soxna ñoo bokkoon benn koñ caaray barki Serigne Saliou avant Wally di ko takk avant muy xam Wally maa ko njëkk a xam soxna Aïdara Karara barki Serigne Saliou Mbacké soxna ni mel nii parce que Serigne Saliou noonu tam ni la mos a mel ni ñaan ni nga mel ren ni nga meloon daaw soxna ni mel daaw ni la mel ren tey na baax na yaru na diñ na te loolu dafa jafe ci jigéen moo tax dama naan Sénégal jigéen ñi bu ñuy roy ci sëy dañ roy ci soxna Aïdara dañ roy ci soxna Aïdara Karara parce que nag Wally tey fu mu àgg tey ñaari waajuram dañ ciy joué mais soxna da cee joué rôle bu rëy parce que nag soxna mooy Wally mooy soxna album bi maar nee na li mooy yaayam jaaga moo ko ci gën a neex. waaw man wooy boobu moo ma gën a neex damay daaneel. ak yow tamit barke Serigne Saliou wooy boobu parce que dañoo bëgg suñu yaay. te képp ku bëgg sa yaay. Wally wooy bu mu woy Mama Diaga vraiment da lay frappé. parce que nag yaay dafa nekk gàllaaju doom. yaay dafa nekk gàllaaju doom te Mama Diaga dafa am fu mu noonu taxawee ci Wally. barke Serigne Saliou moo tax Wally day wéet. ñun Wally dafa ñu yërëm ko loolu la ñun dañoo ñàkk yaay ñàkk baay ñàkk ñaari mag. mais maanaam Wally lañ gën a yërëm ko ñun parce que dañoo xam li mu yanu ñun yanuwuñ xaajaat ba moo tax maar dënn góor day yaatu la wax mais dënam dafa yaatu moo tax suñu borom saatu na di ko sagal dañuy wax ci moom ci monde bi yëpp di wax ci benn nit muy Wally Ballago Seck mais tout le temps day am jàmm tey jii di bis bu rëy ndax mën nañ jàpp ne album bi neexaay bi tey dina ko woy fii tey dinañ ci live boo gisee li muy répété nga xam ne album bi lañ ci ñamal ci kattan yàlla tey leen ci ñamal parce que gis nga dañoo dem di blanche ba 5 heures. 5 heures waaw maa ko fekk. parce que Serigne Saliou parce que anniversaire du ay caaxaan bés bu des du ay caaxaan nga koy féete
say fan mën na ko def këram moom kese ñu feete ko ñun ñëpp dagg gatoo lekk tëdd mais fansam yi la bëgg tas ko ci ñoom. mu def ko si biir banlieue bi. voilà mun nga ne. mu def ko si biir banlieue bi. voilà mu def ko si biir banlieue parce que mën na ko def biir Dakar. waaw taxi day métteeg affaire yooyu mais fii ci am na accessible. Grand Yoff Parcelles boo jógee Grand day yomb boo jógee Parcelles day yomb boo jógee Ouest Foire day yomb boo jógee Thiaroye day yomb boo jógee Pikine day yomb boo jógee Kër Massar day yomb ci comprendre nga boo jógee lépp benn yoon bi la kon Wally xanaa moo fonk ay fantam digg digg ñànkatang bi la def ku ñëw soos jël li ngay jël dañ ñibbi barke Serigne Saliou mais ñu gis taxaw benn artiste muy Mia Guissé polémique moom Wally jóg tan nga su loolu waaw Mia Guissé Mia ak Wally Mia Guissé ci ñun la bokk ci Ramadane la bokk maanaam boo dégg ci Ramadane la bokk rakk la ci Wally doom la ci Wally doom la ci Ramadane te Wally ku nekk xam ne day jàppale artistes jeune talent yi te Mia Guissé nekk jeune talent am carrière Wally ne ko kaay ma teg la loxo jàppale la loolu moo waral Mia Guissé mu ñëw tout le temps ci Wally lan nga su wax ci gars yi wax diggante Wally ak Mia waaw xam nga nee naa la Wally nee naa la toujours dañuy polémique ci moom mais dañuy polémique ci moom Mazi loolu garaaw na de mooy photo yooyu ñu gis noonu garaaw loolu na de xam nga Wally moo fonk doomu aadama Wally moo nekk xam day fonk doomu aadama buy wax ak yow da nga naan man la gën a bëgg ñun ñi buy wax ak ñun sax day sëgg wax ak ñun nank parce que Wally moo am sutura loolu moom mu ngi doon wax ak Mia Guissé parce que mu ngi wax loo xam ne mook Mia Guissé la ak yàlla parce que Wally lépp lu mu lay defal mook yow la ak yàlla ñun ñoo bëgg caméra di génne rek mais Wally noonu la mel noonu lay waxee soxna noonu lay waxee keneen noonu lay waxee keneen parce que dafa respecté doomu aadama mais Wally ak Mia rakk la ak mag doom la ak papa du leneen Sénégal nag mu ñàkk polémique te woykat benn toll moom la yàlla teral mu nekk musique sénégalaise nekk number one su comprendre nga kon loolu la yàlla dogal foog mu bëri coow jox rendez-vous Faramareen nañu tàggatoo 19h dëggal 20h ku mu fekkul si ses ci télé bi nga ko seetaan wala site bi nga ko seetaan site bii ñu ngi koy seetaane 20h Boss Média Boss Média TV ku nekk A221 ku nekk xam ne site yu wóor yi information yu wóor te leer damay ne fant Faramareen yi nga xam ne ñoo nekk diaspora bi nañu jàpp Boss Média TV jàpp A221 lépp luy xew ci biir yéen a koy génne kenn du yéen